Ibrahima Jéele ndaw sii di wër te ay Ibrahima Jéey Njaay Ibrahima Jéele ndaw sii di wër te ay jamono dañoo seqoon ñoom ñaar doom Ibrahima Jéey début bi nangu woon na demaat ba ci biir mu ne test ADN demaat ba ci biir mu bàyyi test ba tudd na xale bi daan na yónnee ay pension ak yooyu noonu mais jékki-jékki daal réer na. demes. waaw nee na menteng ndaw si 1 an déggatu ko këyitu xale bi. ak yooyu yëpp mooy loolu mais li si gën a am solo Njaay xam nga lan la. mooy bu loolu paasee mooy ñoom ñaar nañu def ba mu ëmbal ko. jarax ba mu tooñ ko. loolay kaa bi Njaay ëmbal ak tooñ mu ëmbal benn rek. waaw jarax ba mu tooñ ko comme daa am doom. ba mu tooñ ko rek. waaw ba mu tooñ ko d'accord. ba mu tooñ rek. léegi déglu Ibrahima Jéey première partie. mu ñëw woon man kër gi foofu dama ko daan nettoyé dafa ñëwoon foofu ñëw fa comme tey suba mu ñibbi comme genre bi quoi kër gi dañ ko doon këru location la man appartement maa ko doon defar mu ñëw fa bu mu ñëwee man maa ko doon doxal course bi yëpp mais si guddi ga man caabi man maa ko yore woon bu muy dem bu muy génn dafa bàyyi caabi si kër gi man maa yore woon caabi maa tëj bunt yëpp ñëw jox ko caabi bu mu ñëwee mu woo ma jox ko caabi yi mu ubbi bunt yi mu laaj ma kii ne dafa bëgg ataaya parce que bu muy dem joxoon na ma naa ko jënd ataaya ma jox ko jëndal ko ataaya te en plus la bëccëg bi noonu joxoon na ma 2000 francs te comme dama ko doxal course bi yëpp 2000 francs jox ma ko ma ne ko 2000 francs pour lan la mu ne ma jël la ma ne ko merci ma jël 2000 francs yi teg ko foofu après génn bu mu ñëwee si guddi woo ma jox ko caabi yooyu si la ñëw ne ma génneel ma li may toog kii ataaya comme man maa xam foofu yëpp ma génneel li muy ataaya yi tegal ko mu téye sama loxo ne ma kaay witti la ma toog ataaya man ko non man du ma naan ataaya ni mu téye sama loxo comme koy mel na ko loo xamante ne da ngay ñaanal nit ki daal ni ma tàllal sama loxo yi noonu mais la koo xamante da ngay ñaanal nit ki ni mu kiyee noonu man ko garaaw waa kon xaar boo toggee li war rek man damay dem man du ma naan ataaya comme si suuf laa dëkkoon mu ne ma waa am problème mu togg avant li war bi di pare man sama loxo yi ni mu ko téyee noonu mënuma laa wax ne fii lañ jaar fii la lañ jaar wóor na yàlla mënuma la ci expliquer lenn loo xamante ne mun naa wax ne nii ak nii la xaw ma ko le lendemain laa ko ne yow loo ma def parce que moom lendemain si laa yéeg ba ñëw mën na ko yow loo ma def démb mu ne ma lan laa la def man ko yow xamoo li nga ma def mënu ma defuma la dara man ko an koy def ma dara sa lañ nekk xaw a jàppante noonu mënu ma effectif loolu dara lu waroon a ñëw rek ñëwoon na ma ne ko kon baax na ma ne ko léegi bu ma si jëlee ëmb mënoon boo si jëlee ëmb ma jël sama responsabilité affaire bi noonu la fa demee man xaw ma lan la parce que man fi ma jaay yëpp dañu mën ne daa am lu mu def comme affaire tegtal la loo xam ne dañ ko koo tegtal mu ñëw def ko pour am ci àll xam nga je sais pas nan laa la mën a expliquer li ñu ma wax rek la man loolaa yam man gëwuma loolu dama yaakaar ne xëy na lu waroon a am rek am na man foofu laa ko parce que façon bu nekk dañ ko si dégg façon bu nekk dégg naa ko si te même chose lañ may wax ma bàyyi noonu mu kii léegi bi ma demee ba xam ne damaa woo naa ba ma ko woowee ne ko man damaa mun na ma mun na ma ko dinaa ñëw ñu dem hôpital da lépp lu si war dinaa ko def ma ne ko waa d'accord ñëwul ba presque bu may am ay 2 mois 3 mois yooyu ci laa jóg dama sam bopp hôpital bu ñu defaloon na échographie ak yooyu yëpp ma ne ko échographie def naa ko nangam semaine la jour bu ñu gisantee maak moom ba fu mu yem nangam semaine la mu ne moom ok ñuy dem a dox ba ay 6 mois yooyu paa bi nga xam ne moom moomoon kër gi sama benn tonton si laa ñëw ñu expliqué yow sama benn sœur ma nga expliqué yëpp kooku moo ko woowul bu mu ñëw ba Dakar boobu muy Tamba bu mu ñëwee Dakar moo kooku ñu waxtaan muy waxtaane kooku dugal te boobu avant muy ñëw sax boobu kooku moo ko njëkk a woo téléphone wax ak moom léegi moom mu woo ma di ma waxoo test ADN ma ne ko yow paa bi moo la wax loolu moo tax nga may woo di ma wax loolu ma woo paa bi ne ko yow yaa mu ne ma waa man maa ko wax loolu ma ne ko waa kon baax bu mu ñëwee ba fii bu mu ko wooyee bu mu ñëw ba Dakar ñoom ñu toog waxtaan ma ne leen man defuma test ADN yi parce que ba nga may ci foroo ma ci mbedd mi da nga maa fekk si biir kër gi nga ma fekk def ma li may def kon defuma test ADN yi léegi bi ma demee ba am doom ñu woo ko wax ko fekk avant may am doom sax sama sœur moo nekkoon di wax ak moom bu mu yónnee xaalis 25000 pour lu may defee ay samay yooyu yëpp ay ordonnance xaw ma la fekk man maa ngi jël sa bopp en charge amul naa sama xaalis may toppatoo sa bopp dem hôpital def sama lépp ba bi may am doom dañ doon wax ak moom mu jàpp ne test ADN dañuy def ma bàyyi ba may amee doom ba ñu wax ko am naa doom bu góor laa am ba avant semaine bi di ñëw tudd bi moom moo joxe tur bi ñu waree tudd xale bi moom moo ko tuddee moom moo joxe tur bi moom moo yónnee 80000 pour lu ñu fayee ay lal ak ay xawma la nag hôpital fekk man fayee naa sama bopp. xalaas dégg nga. jeexul de. jeexul léegi nag Njaay. ëmbal bi tooñ gi génnuñu ñoom ñaar maanaam doxaanante wuñu bëggante wuñu fréquentante wuñu d'après li ndaw si wax daa am fu mu doon liggéeyee
moom moo doon nettoyé foofu noonu waa ji ñëw fa invité ko naan ataaya ndaw si bañantu na ci naan ataaya gi mais daal ci li mu jàpp mooy waa ji da ko mystique daal. comment ça. ah loolu la wax. ndaw see wax loolu. waaw. ñoom ñaar mos ñoo génn. dox génnuñu. naan Caen Ndiaye Caen ne ko. te ndaw si du naan ataaya xam nga ndaw si du naan ataaya ndaw si bañ waa ji téye ci ay loxoom. mais naan na ci ataaya ci téye non naanul mais ci téye loxo boo xam naa dafa jàpp da koo jat. ah non comme ni ñuy jatee game dafa. non comme naanul ci Caen bi daal te invité na ko ataaya loolu am ci foofu moom góob. mais li mu waxit mën naa nekk de. piir waaw. ci ay wax nii rek. waaw. ah bon. loo xamante ne ji su ma ko taree sama loxo bii dóor ko ci seen bii foo jaar toog. toog boo dul demati. non man maa lay yëkkati. ah tànk yëkkatoo du ma jóg. waxuma mën naa ko de. waaw dama ne am na. c'est que nag man. ba ñu yaakaar ne damay. jaay rek waaw jaay rek leeral nag. dama ne am na parce que daa am foo bëgg nga yóbbu ma fa. dóor ma fa ma toog nga dem bàyyi ma fa. est-ce que du ma la fa njëkk a toog benn. est-ce que du ma dig sama bopp ba pare. non am na. Kals. waaw. am na ñoo xamante waxuma nag loolu la waa ji def femme bi de. ñoo xamante ne ji buñ la xasee ba tegook yow loxo. luñ la wax danga koy def. c'est que genre situation yi à chaque fois bu amee rek foog ñu prétexte soit def ko jox lii mu naan est-ce que def ko lii. mais xanaa xam nga Kals yow boo defee loo xam ne après mënoo ko rappelé wu forcément loolu ngay wax. waaw loolu ngay xalaat li nu ma mën a dale. mais des fois nga tey ko ba pare di ko rëccu. waaw loolu it mën na ci am. est-ce que duñ déglu. mais xam nga am ak lu mu ci mën di doon. la ko waaj a def ba def ko li mu koy def amatul sens. parce que même su ko xamee sax. waaw du tee lii am na ba pare. waaw. maanaam li ko waaj a def. waaw da koo sëriñ da koo jat da koo drogué lu mu ci mën di doon. li am bu ko xamee. du ko jëriñ dara. parce que li am na ba pare. léegi nag xam nga lu ci des. déglu suite bi après ñu xool. Ibrahima Dieye la tudd am ñuy wax Ibrahima Dieye ñii Ibou Dieye origine am nag Thiès la mais moom waa Saint-Louis la famille am ñu ngi Saint-Louis moom nekkoon na Tamba fa la doon liggéeyee ba Kédougou bi mujj a déggante moom Kédougou la nekk dégg na fu mu nekk ne man xaw ma fan la nekk te instant yi nii wax dëgg fa yàlla buuma def loo xamante ne ëllëg day ñëw dal sama kaw wala yàllaa xam parce que dee yàllaa ko yore xaw ma nag mun naa dee ëllëg sama doom des si amul ay kiit nekk si ay problème loolu laay bañ fu mu mënta nekk bu fekkee mu ngi dund wala mboqam buy dund wala fu mu képp ku ko xam na ma wax fan la nekk ma mën a xam man nan laay def parce que bëgguma jël benn décision boo xamante ne ëllëg dara def ma ciy fekk bu ma sañoon daal fu mu mënta nekk rek na def réaction nga xamante dañ koy wax maak moom nu mu ci mën a nekk ñu def parce que moom daf maa waxoon ne da ciy jël mooy jël responsabilité xale bi dina am ay kayit boobu ba léegi ça fait 1 an maa ngi koy woo jotuma ko téléphone am day sonné ba coupé wala poids vocal laay Dakar laa xamante ne moom doom ji wóor la 2017 la judd le 28 octobre 2017 la judd bi ma nekkee en état moom gaa ñoo ngi doon jéggante ba benn paada moo dugg suñu diggante dugal boppam ne ko dafa war a def test ADN affaire yooyu ñu dem ba si diggante bi ba affaire yi tar mu ne ma damay def test ADN ma ne d'accord ma ne ko ba ma amee doom nga def ko mais après ensuite ba may am doom moom d'accord na que ñu bàyyi test ADN bi loolu yëpp ay kii la wax ba toog ne d'accord mais bi ma amee doom moom moo joxee tur bi yónnee xaalis boobu ba léegi ba 2 ans yi mujj yii nii 2 ans sax presque 1 an bii nii si la déggatul ak moom dara yónneetul dara aussi mbiru kayit yi aussi bi ma waree dem déclarer xale bi bu muy am 6 mois yooyu bu mu dugg si 6e mois dama kaa wax pour déclaration xale bi mu ne ma dina ñëw déclarer ma toog ba nga xamante ne 6 mois yi léegi mu jeex man ko 6 mois yi dina njëkk xale bi du am kayit mu ne ma demal nga déclarer man ma déclarer ko bi ma ko déclarer sama sant laa ko jox mu ne moom dina ñëw jox ko santam jox ko def turam ak santam yëpp dina ko def ma bàyyi noonu may dem ba si benn jamono aussi woowaat ko mu ne ma dinaa ñëwul mu ne ma xale bi dina am kayit balaa moo dugg école dina am kayit ba fu mu nekk nii xale bi demal di dugg école bi ma jëngi santeeg moom ñëw na ba Dakar fii mu ne ma carrément dañuy def test ADN bi def naa lépp ba incha allah balaa fin d'année bi dinañ def test bi c'était mois de septembre 2020 bi mu ne ko waa d'accord dégguma ko ba léegi may wax ak yow nii su ma ko woowee mu ne ma waa dinaa ñëw te teewul daka daan yónnee xaalis chaque fin du mois bu yónnee xaalis pour xale bi fu mu nekk nii daf maa coincé parce que damay bañ def ëllëg comme da daan yónnee xaalis te moom moo joxe turu xale bi ba ñuy wax mu mën a sama mag laa ko tuddee sama mag mu ne magam boobu bëtt ñi dañoo sëgg instant bi nii moom looloo ma coincé fu mu nekk mënu ma def dara si xale dégg nga Ndiaye. léegi moom lu mu bëgg exactement. que Ibrahima comme Dieye yow yaa wax ak moom. que Ibrahima Dieye ñëw pour ñu déclarer xale bi ndax xale bi am ay këyit. ba pare comme nangu na ni xale bi doomam la ba tuddee na ko frère am mu ñëw jël ay responsabilité am ci xale bi.
d'accord. leer na bu baax. voilà loolu la bëgg. Ibrahima na ñëw waaye. am na doom nag alalu yàlla la. waaw dëgg la na ñëw rek. mu mënti demee alalu yàlla la. am na fooy toll tamit nangul rek defar ay kayit xool sa diggante ak sa borom. waaw léegi mais nag naa la wax benn affaire. am na yoo xamante ne ji boo ko doy séntu ci nit ki te defu ko. da ngay jël sa responsabilité defal ko sa bopp. ndax xam na ne moom. mu am na possibilité dem déclarer xale bi. déclaré na ko ci sans santam papa ji. ok déclaré na ko ba def jox ko santam. ba jox koy këyit. waaw newee ci loolu. moom mi ngi xalaat su màggee doom dina ko an sam papa. waaw bu boobaa. mu nekk responsabilité wu papa ji. am na loo xamante ne ji moom paas. tubéy juy tàkk la rek. waaw ba fu mu mën di yem du jur jàmm. ci ataaya ja la problème yi tàmbalee. ba bu booy bi màggee. kon bul sonn. kon ci ataaya ba ci kayit yi la. amul sax ma dem te ñëw. am na yoo xamante ne dëgg maanaam bu la ko yàlla nattoo wala muy situation booy dund. da ngay assumer rek. ak avancé. non amul leneen. bu booy bi màggee ne ko an sam papa même bu ko papa ji déclaré woon. jox koy këyitam du tee bu booy bi màggee ñu ne ko nii nga juddoo. dafay des de way amul ma dem te ñëw. laaj dëgg la. te nag xam nga li am solo ci dund doomu aadama. man dama koy faral di wax boo juree doom. defal ci boppam ne fu mu nekk moo fa gën. waaw ki gën yàllaa ko xam. dëgg la. mais yow yare ko noonu. mu doon ay valeur ci. fu mu nekk moo fa gën. comme ñun américains yi ñuy def suñu dëkk rek. utal la émission waxtaan ci kër gi daal jot na de. kan yow mii moo xam 2 heures la wala 3 heures du matin di ñëw di waxtaan ak ñun fii ci rajo bi jot na de. Ndiaye. léegi dañ bàyyi waa rédaction ñoom. Ndiaye mu yeggee ñu Ndiaye balaa nga dem rédaction am